Manuma, the dog, the dance, the rest is my life. Ingapu, the fast, the boss, the mali, the kanya corazon, sumale the way. Rap Djolof show time, like Deglouko, Belifa. Manuma, the dog, the dance, the rest is my life. Ingapu, the fast, the boss, the mali, the kanya corazon, sumale the way. Rap Djolof show time, like Deglouko, Belifa. Les parfums bleus de l'Djolof Belifa. Tu es là avec nous, Belifa, Belifa. Fun la gisee du ñu jaaxle yaa ngeek ñun, Belifa. Nouadhibou yow la ñuy bége, Tafrax Zena yow la ñuy bége, ba Nouakchott yow la ñuy bége, yaay ndaanaan Belifa. Tu nous as prouvé tout l'amour que tu as pour nous. Musuma xam ne sa tur yàgg na fi yaay ndaan Belifa, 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 Belifa. Xam nga ni liggéeyu ndey ami doom Belifa, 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 Belifa. Xam nga ni liggéeyu ndey ami doom sa yaay ñaanal na Belifa, sa yaay ñaanal na Belifa, sa yaay ñaanal na Belifa, sa yaay ñaanal na Belifa. Wa ñaange ñaanal leen seen doom Belifa. Wa Dagana ñaanal leen seen doom Belifa. Wa Richard Toll ñaanal leen seen doom Belifa. Wa Caaba ñaanal leen seen doom Belifa. Oh. On the beat. Avec DJ Belifa. Avec DJ Belifa. Avec DJ Belifa. Avec DJ Belifa. Djolof showtime. DJ Belifa. The Fundo on the track. Jàppal 106 FM c'est le Djolof showtime. DJ Belifa moo koy door c'est le bëgg showtime. Foo ka free freestyle débat ouvert jëndal crash word tell dédicace guy bëgg. The best of its time, the best of all time. It's a wing of great evolution. ñu déglu DJ Belifa ci émission Rap Djolof. ñu déglu DJ Belifa émission Rap Djolof. Jëndee naa la loo jarul, mais mënta ñàkk des fois ma jàdd bi te gaat ma ci raay. Bàyyi ma du solution, des fois mu lay metti. Say xarit naan la bàyyil ma kii ndax du nit ku baax. Li ne sa xol yow yaa ko xam noonu kenn si ñoom. Tey ñu xuloo bu suba ñu juboo kon ñu mën a noppi. Bul sonal sa xol bee dundal li fi ne. Wéetaay lay dund ba fowee sa xel. Appel SMS ak baby nga mer. Xanaa man waruñ ma woo. Lan la yow yaay ay kii neexal sama life wéetale sama xol ba mu mer muy wéy. Bal ma Balma xanaa xamoon ni yaay sama waay. Balma baby boy yow dootuma ko nekk. Balma xanaa xamoon ni yow yaay sama waay. déglu ma te bul déglu keneen be firil kanam bi nga fas te nga may ma ree
kaay ma sàcc wax la tuuti saa yoo ma meree daray caf ko duma safati sama fi bàyyee li ma yëg ci keneen dootul tudd mbëggeel def naa fi problème sori mode solution kon baby ceggeel ma déela li ma mësula wax kenn Actuellement à 12 minutes après 22h sur la voix des cœurs Dunia FM, Richard Toll dans votre émission Rap Djolof Showtime, continue the boy man all the time. DJ Belifa, content qui carrément nos auditeurs Dylan Bégué Sassoune, guys scotché partout hein. Sur la voix des cœurs Dylan Bégué carrément content qui ñom bu baax baax les 11 collectivités locales du département de Dagana Dylan Bégué mes amis de la Mauritanie hein. Dylan jaajëfal bu baax baax kontaane bu baax le grand Lamine Bay la scène. bañ dootuma dem fen maag yow ba ici repose man ragaluma loolu baal ma gaaw ñu ne si jàmm namm naa sa yooyu noonu yow laa bëgg jaajëfal bu baax wàllu events Rap Djolof Showtime team les fonds de main all the time bëggee leen carrément content ci toute la crème hip hop du département de Dagana bëggee leen saa su ne jaajëfal l'amicale des femmes travailleuses de la CSS les Tigresses content ci waa Calabas gars yëpp actuellement ñi ngi scotché yow sama baby xam nga ni hip to the movement la hip to the knowledge comme d'hab les gars content ci gars yi nga xam ne ñu ngi autour du bras de casse gars yi ñu ngi partant foo dem heure bi dañuy bàyyi léppon di déglu rajo Dunia FM Richard Toll bëgg la te aw ma maane sama job taxawul ci taaba wala journalier masa coono gis naa li nga daj ci diggante bi ba ñu yegg si fii boobu léegi xaddi woo yaa ngi jàppatoo baay da nga ma bëgg moo tax ma laxasaa yow mel na Baay Faal. Il s'appelle Paparo and like boss. biru yàlla lu du si man sama musul bëgg suñu relation fodu sama intention li ma bëgg mooy takk la ñu sëy tey ñu ngi ak le grand diobalArt sur Dunia FM Richard Toll le maître de l'ambiance diobalArt say but mbégte ba nay sama wet nangul nga ma fi daawa te nay la ba niñ la may baby sorry ma la gaañ tayu ma commencé tàmbali na ba nga ne bay damay sëy jot na léegi nañu song naaru way dafa jot nga jot ci li nga yàgg way ne ma ye musul metti ba nga tàcc ma noonu te wande ko la ci ya sama musique jàmbo tama lu may ta yow rek ci xale bu la naxoon nga def ni ñoom mais ni la mënoon def bor la bu bëri bi ma wara fay li ma yàgg bakku bëri ko jot na tey ne woo ku tekki rek wara tekki seen naa rusloo ñu ne woon maak yow di combat te seen kër ñàkkul koom-koom est-ce que bëri nga pour bàyyi loolu yëpp fekk si ma yow sa benn morom te seen kër ñàkkul koom-koom est-ce que bëri nga pour bàyyi loolu yëpp fekk si ma yow sama baby bëri nga ma takk la nga doon sama lady xam naa ni yow sa benn morom baby ki ma daan gis sama gént feeñu na ma tey ji niroowuloo sa benn morom est-ce que bëri nga ma takk la nga doon sama lady. Merci à Pendra et Aïcha. Actuellement, nous sommes connectés du côté de Camon. Content qui mes amis de Camon. Tchabar original, Touba Tchabar 400 logements. Des contents qui Wandombasa, Telen Maslo Boubakhaba. Attention, c'est dans tes oreilles que ça se passe et nulle part ailleurs. DJ Belifa, l'homme de tous les temps. DJ Belifa, l'homme de tous les temps. L'homme de tous les temps. L'homme de tous les temps. Pourtant man, gis na façon bu ne pourtant man, gis na jigéen yow laa doon ñaan yàlla ñaan yi mujjee antu yow laa gis weer baa ngi
ok les gars jaajëfal leen carrément rendez-vous bi tey la waxoon naa leen ko tey dinañ am le grand diobalArt from Galsen from Mauritanie mi ngi fii tey ci Richard Toll ñëw uniquement pour bégal aussi les fonds de diobalArt ndaxte département de Dagana xam nañ bu baax ni aussi diobalArt bare na fi ay fonds gars yi nga xam dañ koy béggee sas ne mais des années nag ñu koy topp pour mu ñëw mais dafa tënku woon ndax jamono ji mi ngi woon ci tournée bu métti sax tey sax occasion la ñu am rek pour dalal ko ci rajo Dunia FM Richard Toll kon nag rapidement voilà bien sûr dañ koy bàyyi mu nuyoo ak nos auditeurs ñi nga xam ne actuellement ñi ngi scotché Miss diobalArt yes di la masloo bu baax gain bismillah ci sa side. salaamaaleykum Belifa maa ngi lay nuyu bu baax Mamboy di nuyu waa Richard Toll yëpp ndaxte Richard Toll moom xanaa comme ni ngay waxee rek. oui. géej fi ñëw. oui mais sama dëkk la. ndaxte sama jaar-jaaru musique Richard Toll da ci am pourcentage bu rëy. ndaxte ci tangu ñoom NBB la woon tangu ñoom Emlo. tangu ñoom alias. taw ñoom Billy Balde ñoo ngi waxtaan tout le temps ci WhatsApp bi. ah yee. bu baax sax yàggul dégg naa ko ñu waxtaan lu bare muy kontaan ci loolu. ndaxte mbokkam yi nekk Mauritanie ñoo ma jox numéro am. ma def ko si ñu waxtaan lu yàgg. donc lu yàgg dëgg la. Richard Toll nag dama fi bokk. donc tey bu mu fi ñëwee dañuy delloo buum ci mboy ga rek. bari na la ñu war a wax moo tax du ma téye ligne bi bu baax day delloowaat kaddu gi. ok di nuyu askanu Richard Toll Dagana. Rosso Sénégal Rosso Mauritanie bi ma dëkk. ndaxte nit ki moom balaa ngay gërëm dara nga gërëm fi nga jógee. yi nga xam ne ñoo la téye yokk la doole ba nga taxaw tey fi nga taxaw. ba ñu lay ñaanal ngay dem yeneen dëkk dëkk yooyu di la xëccoo donc su ko sante yàlla bu baax donc may gërëm bu baax Rosso Mauritanie bi ma dëkk ndaxte nit ki amul fu dul foo dëkk donc jërëjëf. nit ki amul fu mu dëkk voilà donc muy ay kàddu yu jógee ci le grand diobalArt mi ngi tey ak ñun fii ci Richard Toll wax naa ko tout à l'heure et puis dinaa ko waxaat at yu bëri yu wees vraiment bëggoon nañ nga teew mais laataa ñuy sori dañ lay bàyyi nga nuyoo ak gars yi tuuti parce que gars yi namoon nañ la ci Richard Toll ñu def ni ak yow. kalimatul haqqan. Garnet Beats. Dunia FM. kalimatul haqqan. Hello. La ilaha illallah. nañ delloo suñu xol yi fa yàlla. ay la la loolu dëgg la di lu wóor la. dee leen balaa dee soog a ñëw. mujjub ateef lu mat a sóor la. lu tax ma juddu doon musulman que le chrétien. waaw lu tax kii xees. waaw lu tax que le ñuul. ana lu tax ma gën la jàng. yow nga gën ma tekki. li tax ki topp yàlla. di gën di pauvre. li tax ki topp seytaan. di gën di tekki. lu tax ñu julli tax ñu woor ñun lu tax ñu dee. lu tax ñu sàkku ñu. ñun suñu wareef lan la. nekk fii ci àdduna mujjanteel bi fan la. dégg naa compétition bi fii la mujjum jamono kañ la. lu tax nga tëx ak muuma. lu tax nga lafañ gumba. lu tax teewu sa làmmiñ. tax nga tas sëyam. lu tax defoo kab càmmiñ. tax nga tas këram. munoon nga xaar doon jëkkëram. nax ko tas sërëm. ba ñu yëg ci cëram. gënoon na ñu mburu ko indi ko këram. lu tax nga bëggub dërëm. di dajale xaram tabaski bu jot nga sàccab xaram. yow daal yaa xaraam. lépp yàlla la. nañu delloo suñu xol yi fa yàlla. ay la laawu la loolu dëgg la di lu wóor la. dee leen balaa dee soog a ñëw. mujjub ateef lu mat a sóor la. lu tax mu juddu doon góor jigéen. lu tax mu juddu am doomi lesbienne. lu tax sa bopp neen. sol lu gàtt di jàngari mënoon nga def taatu neen. lu tax jur suñu wëliw. ana lu tax colin gu du yiiw. lu tax lu mu dugg mu siiw. ana lu tax ma doon góor mun ma fere rangoo ñu yaay. lu tax ngay tëdd ak jabaru jàmbur. lu tax fiir lu tax nga yàq biir. lu tax bu ma deewee du ma dem àjjana. parce que liggéey nga fii ci suuf. lu tax boo deewee mën a dem àjjana. lu tax ma doon rappeur. dee lu tax du tàggoo. bàyyi fi njaboot bu tuuti. lu tax doo ñu wax yow kañ la. lu tax ma xiif ñu àjjana. lu tax ma xiif lu tax ma mar lu tax ma pauvre. lu tax ma am lu tax mu neex lu tax lépp nekk. lu tax mu baax lu tax mu bon lu tax mu soxor. waaw lu tax mu torox. lépp yàlla la Belifa. la ilaha illallah. nañu delloo suñu xol yi fa yàlla. ay la laawu la loolu dëgg la di lu wóor la. dee leen balaa dee soog a ñëw. mujjub ateef lu mat a sóor. lu tax Canaba murit laa yéen ak Tijaan.
lu tax ñu bokk ci yàlla armée lu gor ak jaam lu tax ñu bokk sax ñu ne kii mooy gor te man may jaam waaw lu tax fii ci suuf jaam yu bare gën a tekki gor lu tax nga ñuul bëgg xees lu tax kaaba bi ñuul lu tax alxuraan ñuul ku boot bukki xaj bi boow la lu tax ngay jaay sa awra lu tax ngay duul lu tax ngay nar lu tax ngay fen lu tax ngay suufal sa morom lu tax bu mu la ko présenté téewuloo ko ni coroom lu tax ngay gëm sa borom est-ce que yaa ngi julli waxtu juróom lu tax asaka lu tax addiya lu tax iman lu tax ixsaan lu tax zahir lu tax baatin lu tax gémmin lu tax lammin lu tax nekkin lu tax jëfin lu tax ñuy delloo suñu xol yi ci yàlla lu tax ñuy dee balaa dee soog a ñëw mama abo saalihiin Allah La ilaha illallah. nañu delloo suñu xol yi fa yàlla Mr. diobalArt Loolu dëgg la te lu wóor la. dee leen balaa dee soog a ñëw mu jub ateef lu mat a sóor la ñas ko mu Allah. waaye nee na am bi mooy lamp. Arif mooy jant waaye fa jant Il fekkee. s'appelle diobalArt sur la voix du cœur Dunia FM Richard Toll. Accroche-toi si tu es ñi ngi ci échauffement yi nag gars yi nañu comprendre loolu instant bi ah ayca Dunia FM. yes dam fi amoon benn boy dégg ndigal yam ci loxol tooy ma jël sama xol jox ko koy mu doon sama chéri koy daf ma doon gëmloo xaalis moom gëmu ko léegi way wata lay ndamoo beste kees bos bu fees la la nga go taar du sëy man duma sëy ak jabaru bataaxal yaay dama doy yes nga la sumay wut damay takk jigéen ji ma bëgg man xooluma ci taaro yaay di ko la soxla benn soir ci samedi soir yi wal mu tàgguma ni dafay génni romb ma ci oto waaji ma naan no du soxna si dan ko woo ay sukay na bu ma faale wat naa ko fenn xale yi nga ma tuñu leen bés boobu wat naa ko jooy na cheva wala iPhone tax na chéri amal mbaran bi ñaaw la du sëy du ma sëy ak jabaru bataaxal bay doy ma nga la su may wut damay takk jigéen ji ma bëgg xool ma ci taaro waay di ko jëlaat soxla yardino gum fi kifsa gone ke jibi jatto o hey jàppal li ma lay wax fii ëllëg boo sëyete rey sa dooma gàcce sa yaay fii lañ ko doon pamti pamte te loolu moo ko du mës a neex gone yi le même bu àdduna bi naqare ëllëg du antu reer dañ ko war a sóorale soxna si sóoralel cheveux wala iPhone tax na amal mbaran bi ñaaw la taar du sëy du ma sëy ak jabaru bataaxal ba mukk jabaru bataaxal bay da muy doy ma das gongo man su may wut damay takk jigéen bi ma bëgg that's right xooluma ci taaro waay di ko la soxla taar du sëy du ma sëy ak jabaru bataaxal bay ay ma man su may wut damay takk jigéen bi ma bëgg dëgg xooluma ci taaro waay di ko la soxla
Ok les gars, voilà bien sûr, mais nous le grand diobalArt sur la voix du cœur Dunia FM, Richard Toll 106 FM et du content ci tous nos auditeurs gars actuellement commencé nañu bëgg te soreeguñu man ak yow te je pense que ne 0 heure la ñu jëm fu mu toll nii wàllu gépp ñi ngi déglu émission bi di bàyyi xel rajo Dunia FM Richard Toll le grand diobalArt ñun namoon waxtaan ak yow ñu bëgg xam exact kan mooy diobalArt lan moo koy dugal tout le temps biir waalo loolu yëpp incha allah dinañ ci ñëw mais est-ce que mën nañu wax mën nga ñu xamal exact lan moo tax nga gëj ñëw Richard Toll def fi émission ci rajo bi avant tout. bon Belifa maa ngi lay nuyu bu baax di la ziare. mën nga yëkkati sa micro tuuti bu fekkee ne kii waaw. di la ñaanal jàmm ak salaam. oui. ndaxte yow sama jaar-jaaru musique. dëgg la am nga ci wàll. ndeysaan. comme ni DJ yi nekk Rosso amee ci wàll. muy yu muy Kajan. muy Kajan di leen saluer au passage di saluer au passage. oui di saluer aussi sama staff. ndaxte nit ki boo amul wéeruwaay amoo ngemb. maanaam fiñ lay wuree day gaaw. donc may siyaare aussi sécurité bi. ñoom Ibrahima ñoom Lemine mi toog fii. ñoom Vince ñoom Petit Ba groupe am. vraiment di siyaare aussi sama staff. Nejib. ak ñëpp ñi ko wër ak doomu Rosso yëpp yi nga xam ni dañoo nekk sama ginnaaw rek. parce que gis ni dañoo am yaakaar ci man que ni man maa leen di yóbbu fu xar kanamu Rosso yeggul. ok. donc nit ki boo nekkee ci dëkk tey dañ lay solliciter trop moo tax say déplacement du yomb. waaye ak ma bëgg chaque fois di ñëw Richard Toll yow xam nga lu mu tolloog ñaari at ñu ngi ciy waxtaan. oui c'est ça. mais dama nekk aussi kilifa bi nga xam ni damay représenter njaboot ak kër. oui. samay jóg yombul. dëgg la. waaw donc nit ku ne moo xam li koy ngàntal. yàlla na fekk mooy li gën. waaye man bu doon sama sago Richard Toll dama fiy def show bu mag ci stade bi. bu doon sama sago fan si damay ñëw di leen bégal ndaxte. sa festival ba mujj bi. oui. ba ma ñibbee sama numéro ñu bare dañ ko utiliser. xaw ma fu ñu ko jëlee. oui di ma wax kañ ngay dellu si fii. oui donc loolu moo lay wan ni nit ki looy def da nga koy def au sérieux. parce que ñaar fukki at ak juróom ba ñaar fukki at ak juróom benn ci dara. juste bëggoon naa ci ñëw. waaw du caaxaan. ok donc loolu la quoi. ok foofu bëggoon nañ ci ñëw ndax sa secret bëgg nañ ko xam. depuis 92. su ma juumul ba léegi yaa ngi ci game bi. te toujours au top. mais lan moo waral loolu parce que il fallait que nga leeral gars yi. wax leen sa secret. boo ko seetloo Mauritanie. je suis le seul old school. bu continuer nekk constant. ba léegi waay. tey jii sama génération ñi daan musique yëpp. suñ ko bàyyiwul ñu ngi def leneen. ñoo ngi am amouru musique. mais le seul old school bu nekk au top. di continuer si liggéeyam. yow la man la te maa ngi Rosso laa nekk. donc Mauritanie loo wër. boo ñëwee Rosso rek da nga naan tàcc parce que da ngay wax am na ki fa ne. oui donc loolu dama ciy kontaan ndax sama gëm-gëm. ndaxte nit ki boo amul ambition si looy def boo amul bëgg-bëgg ci li ngay def. mun loo ci toll tey fi nga ci toll. ndaxte boo gisee ñu may solliciter au niveau du Sénégal di ma solliciter si yeneen dëkk yi. fu ma munti dem. nga gis ma def fa spectacle bu rëy. ñëwaat toog sama roq boobu noonu ñu bare dañ ma koy xeeble nag. nii lu tax doo dem Europe lu tax doo dem tukki lu tax doo dem mais man leen nit bu tukkee. liggéey benn base boobu war a dox. mu war a fa investir def lépp. mu tukki est-ce que du ma delluwaat. zéro. oui parce que dëkk bi ngay tukki bi xamaguñ la. oui ils ne t'ont pas découvert. nga dem fa nar fa tukki nar fa toog. après ñi nekkoon sa ginnaaw. di la seetaan di la safoo di la faale. dañ lay mujj fàtte. mooy représenter from. waaw ku nekk fi nga jógee mooy sa doole. fi nga dëkk mooy sa doole. mooy sa doole parce que yow tey. war nga yàgg nga fii ci rajo Dunia bi. macha allah. te tey à travers ta voix. yaa ngi yóbbu rajo bi fu ne. à travers festival yu mag yi wala events yi ngay créé yëpp. da ngay promouvoir sa rajo. parce que tey sa rajo bi. même su fekkee rajo privé la wala rajo état la day liggéey. yow l'essentiel rôle bi nga ciy def bi. rëy na parce que foo dem Belifa rajo Dunia la ñuy wax. donc man tamit tey dama bëgg tout le temps ñuy wax diobalArt. Keita boobu jógee Rosso Mauritanie. parce que sama bas âge falaa ko tàmbalee ñu gunge ma ci ba tey. bon secret bi du dara lu dul nit ki loo gëm mu gëm loola. caaxaan bu ko lalee. doo ci am avancement. bu ko dëgg lalee da nga ci am avancement. moi damay xañ sama bopp. def ci sama musique. damay xañ sama bopp topp sama musique. damay créer ay emploi ay exploit di créer ay affaires yu bari ci musique bi. tabax naa ci studio. créer naa ci ay sécurité. créer naa ci lu bari pour que art bi gën a avancer.
donc li may wax li ñëpp ñu may seetaan à travers via Facebook. oui ci bàyyi seen xel di maslaw bu baax a baax gars yi nga xam ne Mauritanie yëpp ñoo ngi instant scotché ñu ngi suivre bu doon seen sago yow tey ñu jot la. oui di wax ak yow mais à travers téléphone bi. oui c'est ñoom très ñu bien ngi kontaan tey ci émission bu ñuy def man ak yow. c'est ça moo tax 2 heures temps sax dafa tuuti. ah oui oui bu doon sama sago suba ba ngoon jot may émission ak yow. oui vraiment. waaw moo tax yow il faut nga ñëw Mauritanie. oui ñu def fa benn spectacle ak say frères ñoom ñoom Kadian ak yes yooyu ñu def show bu rëy. yes parce que tamit yow Sénégal nga nekk fi nga féetee. mais doom nga ci dëkk ba. oui oui vraiment. doom nga ci ça dëkk moom ba c'est sûr oui. fa nga bokk donc incha allah daan ci gën a yaatal ma wax la ban show bi nga xam ne ñu ngi koy préparé pour nga ñëw fa. ok ñu def spectacle toj ko incha allah. ok diobalArt lan moo tax gars yi bëgg la. parce que da nga fu ñu dem say fans ñi ngi fa. temps yi gis nañ tournée bi nga amaloon Fouta. mu mel ni foofu nga dëkk. ah nga ñëw Richard Toll mu mel noonu nga dem Dakar aussi DK. toj ko. nga dem Saint-Louis noonu. foo jaar ba romb rek dañ lay topp. lan mooy lu tax loolu. est-ce que mën nga ñëw foofu. mooy damay seetlu tout le temps. su ma ñëwee dëkk bu ma xamul. su may woo. nit ñi duñ ci bàyyi xel. duñ ci bàyyi xel waaw mais mais su ma xasee ba yéeg. xëy na may yàlla la wala xaw ma la en tout cas man li ma war a def dama koy def mooy li olof di wax bul xaar looy def ko. loolu ci fekk mooy loolu. man des fois su may spectacle dinaa def ay affaire ba wàcc. dañ may wax yaa def lii yaa def lee. mais loolu du ma ci rendre compte parce que dama am l'art dans le sang. sama deret sama deret suy dégg bruit musique. day tàng jër. oui donc defet la ci man ma yëg ci kaw scène ay nit di ma seetaan fekk su ma nee ñëpp war ma bàyyi xel. mais des fois da ngay gis artiste buy woy kee di foofee kee di waxtaan fële. gars yi nekk ci leneen gars yi nekk ci leneen. te loolu vraiment sam choc. ñun amuñu chance su def spectacle buuba wala spectacle yenn spectacle yu ngand yi France daju wala keneen. mais bu ñu amee chance di ñëw comme Waalo Events wala yenn show Desa Chiroso. wala yenn show bi ñuy def ñun man ak ñoom Amza. mooy Sénérim bi waaw Sénérim bi festival waaw. am chance de jouer festival ñuul kukk. am chance bëccëg ndarkam am chance de jouer Festa 2H. oui am chance su dajeek ay artistes yu mel ne comme Dip ci kaw scène. ay yenn artistes yu mag yi donc yow sooy représenté dëkk. il faut nga am looy wane. donc nit ki kenn mënu koo nax. donc soo ñëwee Richard Toll nga xam ne barewul loo fi joué. nga joué public bi yëpp apprécié. ba ñu lay wax bul wàcc scène bi di la wax da nga war a continuer spectacle bi. donc loolu daf lay tax yow boo demee ñibbi nga gën a concentré wu ci sa musique. man joo boo ma yóbboon Chine. damay cartonné. Chine laa wax. ça c'est sûr parce que dégguma chinois. xaw ma lu ñuy bëggee. waaye soo ma tegee ci kaw scène bi. sur scène moom. dinaa am ñu ma topp bëggee ma. xooluma ci ethnie bi xooluma ci race bi xooluma foo bokk. donc Fouta nga ma wax léegi. Fouta dëkk la bi nga xam ni c'est ouvert à n'importe quel artiste. da nga koy gëm def ko sa xel boo demee nga cartonné comme artiste yi fay cartonné ku dégg tukulóor rek ku dégg olof. tout récemment yaa gisee mi ngi raflé Fouta yëpp delluwaat. oui. pourtant benn son wu tukulóor la am. oui. man samay son pulaar barewul. oui mais Fouta ñoo la gën dégg olof. oui. donc gars yi di bëri comprendre nu système bi. musique artiste na ngay jël sa tàll jël sa sac wékku dem fuñ la xamul nga fight fa. boo amul sax contrat jëlal sa paas nga dem. mu jaral la ko. oui mais boo toogee di réeréeru di jaay nii non damay xaar. dina ñëw. xëcc bu daggul dikk dëgg la. mais bu daggee waddu wer. donc da nga war a dem fekki sa wërsëg. des fois da ngay dem yóotu ko xëcc ko ni parce que art bi. dafa yaatu te y a beaucoup d'artistes. boo buggee bokk ci lobby boobu mën ci génni. da ngay dem foqati li nga moom. foqati bi nag dafa bare façon de tactique. oui bare façon. oui parce que man tey dëkk bi ma nekk. autorité damay xam. kilifa damay respecté. xale bu ndaw daf may bëggee. yàlla na ma yàlla baal xale bu tuuti. soo ko tegalee sama musique même bu ma xamul day jóg di fecc. mag ñi ni ma sama doom daal su jooyee sax ma tegal ko sa musique mu toog. loolu alhamdulilah sant yàlla la. oui xam nga yàlla nu si yàlla defal jàmm yokkal nu ci barke ba ñu topp suñuy ginnaaw. ñu topp ñu ci yoon bu baax bi. loolu la ñuy ñaanal ñëpp incha allah. jërëjëf waay bi Mauritanie bi nga nekk di nekk ci mouvement bi je pense que ni defoo rap rek musique ngay def léegi Jo xëy na sax musique nañ la xamee parce que da ngay rap da ngay raga
da ngay afro yëpp dafa bokk ci say musique mais gis nañu respect bi nga xamante ni moom la jeunesse bu Mauritanie jox surtout les rappeurs artistes yi nga xam ne ñoo nekk Mauritanie ñëpp dañ la nangul te loolu yombul aussi nga nekk ci sa dëkk ñëpp nangul la boo demee Nouakchott ñu ni Djo nga ñëw Rosso Mauritanie foo manti dem ci biir Mauritanie dañ naan Djo la mais respect boobu naka nga def ba am ko parce que il fallait que gars yi xam secret bi ndaxte artiste yàgg na ci game bi trop te amul loolu naka nga def ba téye loolu biir Mauritanie pour man soo bëggee avancer ci looy def mooy il faut nga xalaat que ni sa papa la jur yar la fu mu la war yare yóbbu la daara jàngal la alxuraan jongal la dugal la école di la fayal jàng di la toppatoo ba nga màgg sa papa génne àddina donc yow nga mujj màgg jël relève donc yow tey soo nekkee nit bu mag ci dëkk tey artiste bi ma doon mënuma nekk ci biir Rosso am samay rakk ñuy way des fois xale bu ndaw day xëcc sax saaga la ndey des fois xale bu ndaw jël big ak fooyam bind ci yow wax ci yow naka su dul noonu mais da ngay comprendre ni lawtanu garab ca kaw lay fekkante te gars yi bu ñu bëggee am benn buzz bi faaw ñu laal ñu am ñu mel ñu laal la oui mais laal nu la ndax sa mbon laal nu la ndax sa ñàkk ker sa kilifa laal nu la ndax sa mandi wala sa drogue wala sa sàcc wala sa yu bon au contraire da ngay sëq ak ñoom ay teranga di leen jàppale ci seen avancement musique di leen defal lu ne mais mën nañu xëy benn jour bëf la wala wax ci yow lu bon fekk na du dën la bañ fekk na sax xamul ñoom bëf boobu ñu may def man damay yokk doole da lay dooleel dafay tax man ma gën a xam lu may bind dafay tax ma gën a xam fu may teg sama tànk donc artiste tamit buy dëkku clash artiste buy dëkku ku koy xas yombul ci jamono bi ñu toll jamono bi ñu toll koo ci wax ñaari baat rek day xëy di tontu wala xëy di commencer affolé mais man wax naa la musique bi dama ko bëgg ba bëggoon tëmmu ko donc gisuma ku ma ci jéem a def nii boo indee n'importe quel artiste tey bu gën a mag ci àdduna soo ma dajee ak moom ci scène billaay di nga xam ne artiste boobu da nga koy fàtte parce que mbapat la heure scène la mun nga ëpp ma média mun nga ma ëpp visibilité partout mais bu ñu dajee ci scène bi da nga xam ne gaynde nga dajal dëgg loolu lan moo la koy jox mooy sa dëggu ak sa gëm-gëm donc man tous mes jeunes frères artistes c'est mes frères parce que damay partager ak ñoom y a des artistes tey dañuy am ñaari tour soo leen wooyee grand dama bëggoon def ak yow duo ñu zappe la soo leen wooyee téléphone dama la bëgg def ci affiche ñu zappe la donc boo nekkee ci gox ñu lay ndamoo di la safoo di la faale sa rakk yi buñ la jiitalee da ngay jiitu yow nag yaay jël fardeau bi boot leen léegi nag boo bootee ay drogué ay mandikat ay sàcc ay jamante paaka ay nit yu bon da nga leen di boot ñoom ñëpp nangul leen li ñu doon rabaissé wu sa bopp ba tolloog ñoom pour que nga mën a avancer ndoo ak ñoom xàcc ndoo di dóorandoo loolu moo tax Mauritanie kilifteef bu mu fa am par rapport à la musique ma ko ne di ko am ndaxte ñëpp laa seqal jàmm te si loolu laay bëgg di continuer di dox incha allah musicalement da nga am technique musicalement technique gu musique fan nga ko jëlee bon boo dégloo rek dégg parce que ku la yóbbu fu ñu la yóbbu rek nga dem waaw boo dégloo dégg ndaxte man dama yaru ci sama nijaay yàlla na ko yàlla yërëm moo ma tuddee Jo Joseph la ma doon waxtaan xale tur boobu law def nekk Jo te sama nijaay dafa doon way ay ngeros la doon way ay ngeros d'accord ci salsa rek la doon way may toog si wetam Pape Dia yàlla na ko yàlla yërëm amiin waay amiin sama nijaay boobu moo def ci man bëgg musique ma yaroo ak samay grand frère sama grand frère yi nekk ñu njëkk am chaîne à musique ci biir Rosso donc chaîne à musique boobu c'était les Kingé de Rosso ñoo nekkoon groupe bu gën a siiw ci biir Rosso di saluer de passage ba la presse Bakar moo yoroon DJ bi grand yi bu ñuy def ay soirée cinéma sama cinéma papa man maa doon way première partie d'accord su ma ñëwee di way ñu naan kii li muy def nii kii mbaa naanul mbaa doful fekk au début ñu commencé dugg ci bëgg la quoi bëgg oui bon bu ma ay temps son Birigadi Sabari opération coup de poing dama ko daan wayantu nii oui ay son Bob Marley ça J.A. Rastafari dama ko doon wayaat ça ay son Johnny Clegg loolu xale yi xamuñu ko ay Savoca Zulu Club ay ñoom son wu James Brown da nga ko daan jël di ko imité waat di ko wayaat après ma def scoutisme bokk tamit ci artistes yooyu def scoutisme di way yeneen façon son yoo xam ne du méngoo ak lii may def tey mun naa la bañ wayal lii ma way leneen way yeneen morceaux yi nga xam ne da ngay gis dama génn dama dugg ci scoutisme scoutisme dafa def ci man njàmbaar def ci man ay wayu guddi taal safara
tubaab bi wër la ak nit ñuul yi ngay way ngeen simmi seen yére di way takk fulaar di way dëgg la mooy scout donc am naa yeneen way yu nekkul wayu rap am donc des fois dama nit yi comprendre moo tax ma tuddee sama bopp Djobal art way c'est travailler pour l'art l'art est très vaste il y a le reggae, il y a le raga, il y a le crunk, il y a le driss house, il y a les hodou, les calabas, les nyanyori, il y a le théâtre, il y a n'importe quoi ci biir art. Donc artiste bi né ci man motax may def 4x4 musical. OK. Donc mun naa way ak Youssou Ndour suba, gannaaw suba ma way ak benn Malouma mi may tax. Oui. te du may sentir sama bopp ci façon n'importe quel rythme. ma jox la benn anecdote. am na année bu fi ay tubaab ñëwoon. ñooñu dañuy def country music. buñ leen indee fii Rosso ñu ni ñoom dañu invité rapport Rosso yi monsieur le maire Yérim Faasa moo leen indi woon. ndeysaan. bu ñu ñëwee ñuy woo artistes yi pour ñu way. ak ñoom ñu indi seen instrument boobu rek. mooy kii bi lu mu tudd. mooy contre musique bi rek contre musique bi mooy appareil boobu nga xam ne genre guitare la mais da ngay riiti rek comme riiti rek waaw riiti rek. malgré que du nga ko indi. j'étais le seul artiste bu posé wu. woy ci li ngéwale si ñoom. affaire bi def leen équation. te artiste boo indi rek ñun non ñun beat rap la ñu bëgg. il faut gars yi bàyyi seen xel bu baax que ni. c'est des rappeurs mais ils sont appelés à jouer avec leket. benn leket calebasse oui. il est appelé à que mu jouer si ay tama. il est appelé que amu dem Amérique benn zone bi nga xam ni. piano rek moo fay dem. wala saxophone. tu es appelé à chanter. oui. donc l'artiste. comme ni ngay jàngee football. ba nekk un grand footballeur. noonu ngay jàngee musique ba nekk un grand artiste. c'est ça boo ko seetloo au niveau du Sénégal. ay ñoom ngaa ko blende yi fu ñu démarré. rap saaga. clash dëgër rap bu dëgër noonu la wax. oui. mais léegi boo dégloo tout le temps seen son yi ay bitum mbalax si. oui dañuy ñëw rëmbax bi day ñëw. Fata dafa wax benn anecdote bu yàgg. nee na munoo juddu. ñu woo ay tëggkat tama. ñu ngéntee la ak tama yi tëgg. waaw tëgg la juddu tama oui. nga dem ba mag nii doo ko tudd. rap ci taasu la judd. nga mag ni commencé nekk rappeur ngeen doo ko tudd. da nga koy wax artiste nag mu beew fuuy ni non. am real rappeur. waay man hardcore la man hard shit laay def. man joo kenn daquma hardcore. yes sir. benn son laa génnee. mooy ku roof. léegi mu mat 4 ans wala 5 ans. oui mi ngi téye game bi ba léegi. di def itam. oui amul clip amul dara. oui mais son bi fu nga ko teg. oui adduna nooy wàcc. oui ça dépend de Dakar ça dépend de dem naa festival Mbong Ndong. fee ci plage bu BCAO. oui mais. ñi fa nekkoon. hardcore bi ñu doon woote bu ñu ko déggee. dañoo kontaan ma indi leen foofu ba ñu kontaan. après si la changé dem dugal sama ay sound. donc pour dire artiste da ngay ngembu. ci say son def sa poche. Oui. et puis les artistes yi certains rappeurs nañ bàyyi nekk égoïste. oui mooy ki rabul. rek doo ko boole si sa ay affaire. oui non kii rabul quoi. du rappeur. su ma rabee. oui dama lay gaañ. oui. su ma suulee ma gaañ la su ma ragaa ma gaañ la. su ma defee su ma sentir musique scéniquement. ma gaañ la da ngay ñëw ak 15 personnes ci scène ma ñëw man benn nit man Jokalante. fees sa scène. oui. loolu ça dépend si nit ki. ak parce que li ngay indi la. lu énergie bu muy indi. oui. donc artiste dafa yaatu dafa mën a way rek. ana présence scénique am. ana représente bu muy représenté public am. ana nu muy téye concentré public bi. ba public bi. ñëpp dañ koy bàyyi xel. loolu artiste bi dafa war a nekk 4x4 musical. nekk artiste complet. oui moo tax loolu nit yi dañ ci war a bàyyi xel. am na ñu may wax noonu tax demal dëkk Sénégal. demal avancé Sénégal demal. man la non Sénégal dafa avancé pare ci musique. oui mun naa fa ñëw def ay touches. mais Mauritanie bii laa bëgg mu avancé. ci musique oui Mauritanie foog mu avancé te ñi ngi am avancement ci musique parce que gis nañ la yow aussi liggéey bi ngay liggéey pour Mauritanie la. je pense que ni Sénégal da nga fi am cër. yow ñaar ñëpp nga bokk. dëgg la waaw sa genn wàllu Sénégal genn wàllu Mauritanie. moo tax Sénérim laa lay tudd parfois quoi dama ne yow yaa waroon tudd Jo Sénérim. wallaay dëgg la ok mais tout à l'heure vraiment ñëw nga ci artiste naka la war a mel yan comportement musique waroo ci am frontière. ñëw nga ci côté yooyu. mais beneen bi mooy bi ñuy démarrer da nga ni lépp Allah la lépp yàlla la. muy son bi nga démarrer. après lu tax ngay tëdd ak soxna jaambur. waaw lan moo tax ngay fen. xam nga lu tax ainsi de suite lan moo tax nga def track boobu noonu.
xam nga àdduna boo gisee ma way son boobu lu tax. auditeurs yi nañ ma xaar tuuti dinaa leen tijji ligne bi dans 10 minutes ou bien dans 5 minutes. tijji leen ligne bi ngeen waxtaan ak diobalArt. lu tax ci 77 354 déjà 29 55. maa ngi wax ak yow lu tax ma wax. waaw lu tax oui. parce que quand Belifa suñu waxee lu tax rek. nañu xam ne lu tax. la ko tax. moo tax. lan moo tax. Belifa toog ak Jokey Taati. instant bi. Jokey Ta mënoon na jógee Ro Sénégal di jàll dex gi. far yàlla jël ba kanam. mën na nekk. yàlla na yéex. oui donc lu tax lépp du koy delloo fa yàlla. oui man nu delloo suñu xel yi ci yàlla. ci yàlla Baye Niass moo ni. nañu delloo suñu xel yi ci yàlla balaa mu ñuy delloo. Baye Niass foofu dafa philosophie. oui ñu ci mënuñu comprendre moo boobu. damay toog di ko dégluwaat. oui boo toogoon di bindaat dinaa bindaat leneen lu nekkul lu tax. parce que nee na nañ delloo suñu xel yi ca yàlla. oui balaa mu ñuy delloo. balaa mu ñuy delloo oui. waaw mooy. le travail doit se faire ici. oui vraiment avant que tu pars. dëgg la. xamoo suuf nga jëm xamoo fan nga jëm. fi ngay liggéey lépp. donc liggéeyal lépp fii ci suuf balaa ngay dem. balaa ngay dem des fois ñu ni non kii ndeysaan dee na ndaw. bàyyi na xale bu tuuti. waa gis nga ma ni lu tax. oui dee du tàggoo. ndaxte mi ngi fi bàyyi njaboot bu tuuti. lu tax dee tàggoowul loolu. oui lu tax diw jur doom mu nekk lesbienne. lu tax diw jur doom mu nekk góor jigéen. lu tax. neexul yàlla bu ko bu lépp lu neex yàlla lépp lu ko neex mooy am. oui pour man na ci nit ñi di bàyyi xel des fois nga gis doomu jàmbur mi ngi nekk góor jigéen. nga xëj ko di ko dóor karawaas. ak di ko padd. ak di ko ŋàdd. je suis pas d'accord. je ne supporte pas les góor jigéen. man Jow. ku ma xam na ma. mais mën nañu du ma leen ayibal. du ma leen yàqate. du ma leen gaañ ndaxte ku jàllul dex bu ree koy lab. moo tax. man lu tax ma judd doon musulman. moom mu judd doon chrétien. est-ce que il a opté d'être chrétien. est-ce que moi j'ai opté naa nekk musulman. oui. opté wu ma ko dama juddu ci famille musulman. yow actuellement philosophie bi ngay waxee dafa yëg. dafa graaw boo ko dégloo texte bi bu fekkee un vrai dafa yëg bu fekkee un vrai décortiqueur moo koy déglu. oui day wax kii fa lay ressourcer. yesa moo tax ma bëgg rek mu xaw a tolloog ñun tuuti. waaw donc lu tax bi xaw a tolloog ñun côté homosexualité bi nga tudd léegi. oui je pense que ni lu ñu dàq la. mais lu tax mu koy nekk mais mën nañu fexe nag bay aussi. yooyu jóg fi dañ koy accal. dañ koy moom si boppam dafa war a defaraat ay jikkoom. waa kay defaraat ay nekkinam. merci beaucoup pour ñu continuer oui. mais lu tax mu doon ko. oui on ne sait pas. oui donc du ma la rey. du ma la gaañ. dama lay may jàmm. oui su ma la rombee du ma la faale. parce que nit ki tooñ baaxul. oui yàlla moo sàkk ñëpp. lëkkum diinakum. waliya diin. waaw foofu rek laay waxee. donc bu tey boo yàlla tere nga nekk sa kër. nga jur lu mel noonu. mënoo ko sànni ci mbedd. mais da ngay defee noo koy defaree. moo tax ñuy wax parents yi nañuy aar seen doom yi bu ñuy nekkee gone. yar leen ci yar yu baax doo jur sa doom jox ko maamam. mu koy dëbbaloo ay roof. ak di ko yónni ay boutique di ko yónni ay poobar. di ko wodduloo di ko feccloo. merci beaucoup bu si màggee si yooyu. day dem bay indi beneen jukko bu bokkul ak bi nga yaakaar merci beaucoup. donc merci. bant da nga koy jubbanti ci ba mu tooyee. mais doo bàyyi ba mu dëgër nga bëgg a jubbanti fekk yàqu na. ok. donc son bi dafa bare ay. dafa bare li ci nekk merci à Aïcha madame lu tax Canaba Murit Laayeen ak Tiijaan. waaw lan moo tax tarixa yi am. waaw lu tax ñu bokk ci yàlla. ñuy génnee armeelu góor ak jaam. foog nu bàyyi xel ci loolu yëpp. ñu ko war a bàyyi xel. oui dafa am ci àdduna. oui ñu wax non diw bu deewee joo bu deewee. non Keita la sant quoi da nga ko war a suul si jaam la ci armeelu jaam yi. oui non kee Fall la sant da nga ko war a suul si armeelu góor yi non. lu tax loolu am lu tax. te ñun ñëpp bu ñu deewee. ca yàlla. Rap Djolof Showtime. waaw donc lu tax dafa bare lu mu am magasin. yes sir. lu tax Zahir. lu tax baatin. waaw lu tax nekkin. lu tax jëfin. lu tax lammin. lu tax bët. lu tax nopp. lu tax gis-gis. oui lu tax doxin. oui lu tax waxin. waaw lu tax colin. oui lu tax nekkin loolu yëpp ci àdduna. oui fa yàlla. ok donc boo yëbbee lépp fa yàlla rek na nit ñi du delawaat seen xel fii ci suuf. oui mën a ànd ak lu tax. oui waaw donc àdduna. yàqub yàlla la ku nekk la koy sot ci ndabam. lu tax joo nekk Rosso Mauritanie di rap 20 at ak juróom-benn. ok lu tax siiwul comme Samba Peuzzi bi commencé musique même pas 4 ans. oui
lu tax turam yéegul ni Samba Peuzzi te pourtant mën na am joo ma dàq way Samba Peuzzi. oui mën na am moo ko mën ci musique. doo seen morom sax. waaw non. man moom fu ma nekk man damay wax. waaw léegi lu tax loolu. tey man bu ma bëggee wax damay rocci loolu. oui damay tooñ ma ni nit ki yàllaa ko sàkk def ci moom loolu. oui man tamit li yàlla def ci man xeebu ma. xeeboo ko dëgg la. parce que ku ñëw sama dëkk daf lay dëggaati. oui. oui loolu laay wax tout le temps sama rakk yi. ku ñëw sa dëkk ci sa gannaaw lay topp ci sa gannaaw lay topp dëgg la lu mu mag. oui boo fi dikkee damay xool ni mu ko ceenee. oui ngir samay new school yi bañ a cere. oui donc loolu ci xeex boobu laay nekk tout le temps. tam lebala mu ci kenn. ok soo ma woowee fi nga dëkk. bu ma ñëwee dama fay def bruit. soo ma fekkee fi ma dëkk. damay def bruit. ok auditeurs yi dañuy bëgg a waxtaan ak yow merci Aïda madame Aïcha madame Nyong actuellement mi ngi en l'écoute du côté de Thiabax di contact monsieur Nyong Aline Badara ñu ngi lay déglu actuellement kontaan nañ bu baax a baax ci émission Rap Djolof Showtime ak suñu invité diobalArt Ndeye Samba aussi mi ngi lay déglu xam naa day xaar ma tijji ligne bi rek moom tamit mu dugg ndax waroon da ñëw fii ci émission bi waa na gars yi partagé live bi fan lay amee ci diobalArt ci Jokeyta diobalArt Jokeyta diobalArt Facebook gars yi mën nañu suivre live bi en direct. ok après émission bi nag da ngeen am intégrale émission bi yëpp sur YouTube di ngeen ko am ok Jo dafa am beneen track bu ñëwaat ñu ñëw rapidement ci track bi mu tudd taax du sëy du ma sëy ak jabaru bataaxal doy ma bu ñu dégloo track boobu dañuy fàttali ki nga xam ne mooy Ismaïla Lo déjà wayoon na ko nga ñëw def cover bi mais ci biir cover bi aussi tamit dafa am loo ci dolli mooy jigéen cheveux naturel wala iPhone bu mu la tax ngay jaay sa ngor rapidement nga ñëw ci track boobu noonu. bon xam nga gis nga man. oui yëkkatil sa micro tuuti ndax ñëpp Belifa gis nga man Sénégal. dem ci jàng lu bari ci côté musique. oui ndaxte dem fa nekkoon di basket. oui def 7 ans di basket centre bopp. oui donc Ale Ababacar Sy laa doon dem toog. di ressourcé wu concert wu PBS yi njëkk am yi foofu ci Liberté 5 dama ko daan fekkee. oui temps ñoom Kimani Marley di ñëw. donc man ay Ismaël Lo ay Youssou Ndour artistes yu mag yooyu yëpp. je les ai brassés à travers leurs albums. dama ko doon déglu. donc c' est des sons qui me marquent. di nga dégg léegi ma wayaat son wu Youssou Ndour démb. oui démb weesu na. du ma tere fàttali ko maam dafa sonnoon ci nasaraan. dama bëgg a tegale son yi. waaw parce que dama bëgg gars yi déglu. après da ngay teg Bamba Point. Bamba Point mi ngi ci suuf. foofu Youssou Ndour refrain bi Youssou Ndour la. ok Bamba Point bi ma teg ko après. Youssou Ndour la. léegi taar du sëy boobu Ismaël Lo moo ni. su may wut. damay takk jigéen bu ma bëgg. ndaxte xooluma ci taar wa. oui jikko ji laa soxla. ok jigéen mun na nekk urul ay nii. bu fekkee lëwal pare na mën na ñëw waaye mën na ñëw lu naan ko lëwal bi mën na ñëw bu fekkee pare na waaw. jigéen bu baax. gàllaaj la ci kër. jigéen bu baax. gàllaaj la ci kër. gàllaaj la ci biir kër. ci biir kër. ndaxte yow tey Belifa. yow tey yaa ngi toog fii di liggéey. soo amee soxna bu baax bu toog sa ginnaaw di la muñal. xam ne yaa ngi nekk ci aar bi. soxna dafa baax ci kër. man wóor na ma ni man am naa soxna bu baax. ndaxte xale laa takk bu ndaw. mais sonnalu ma dara ci li may def ci sama côté musique. ma koy big up de passage. parce que ku la jural ay njaboot. boobu yombul di la aar c'est pas facile. am ku la bàyyi ngay dem. di def ay spectacle loo bëgg def rek def ko vraiment loo bëgg def ko. fiirewu la ci dara loo bëgg rek def loolu yombul de. waaw essentiel sama cër daal nanga ma ko jox. oui c'est ça. donc man su ma déggee lu mel noonu. man gaaw ma way sama jabar wala di wax si moom. mais su ma waxee rek dafa fekk dama waroon wax. loolu nit ñi bàyyi xel que nu baax góor yu bare. lu leen tardeel seen àdduna jigéen bu bon mi ngi ci. jigéen bu bon mu ngi ci. di la teqaleeg sa yaay. oui teqaleeg say sœur. teqaleeg sa xarit bi ngay àndal. auditeurs yi est-ce que yéen a ngi déglu Rap Djolof Showtime tey dañu am beneen niveau bu ñu dem. teqale la ak sa xarit bi ngay àndal. oui donc jigéen. am na lu muy muñ. am na lu muy defar rek. kër gi day naat. sa njaboot naat ñëpp naat. boo leen mbaxalee sax mu lekk noppi. mais da ngay gis léegi xale bu jigéen bi nga xam ne day gis moromam bu jigéen bu muy àndal. moromam bi. mi ngi takk cheveux bu bees tàq. julli jot nu xottil ko jesneer bu bees tàq. jëkkëram sa nawle la sa xarit la. sa jabar nii la waaye diw de jëkkëram jënd na ko cheveux bu bees tàq. iPhone la yor. waaw yow man maa ngi nii defal loo ma dara aw ma dara. mais su toppee wax boobu di la ko wax yow góor mun nga tiit ba dem def lu neexul yàlla. indil ko ko. di nga lebatu. wala nga sàcc. wala nga rey nit. wala nga agressé. indi ko sa soxna. wala moom di nga ko bañ jox ba mu dem mooy yàlla dem jënd ko nii sama sœur moom ko may wala leneen. te boo seetlu la plupart instant bii. jigéen boo ci jox iPhone bëgg na la.
jigéen boo si jox cheveux bëgg na la. Elas yaa ngi dégg. xoolul que ni da nga xoolul que ni da nga ko war a tëddee. xoolul que ni sa gémmiñ dafa xasaw. da nga am mauvaise haleine. oui xoolul que ni yow da est-ce que amoo sida. oui. xoolul que ni yow est-ce que moom na am iPhone rek quoi. sama gaañ bi ma am bi iPhone 14 la ma jëndal. oh là là. wala nga jëndal ko cheveux. oui ñaar yi dafa nekk faiblesse bu garaaw ci jigéen moo tax ma ne cheveux wala iPhone tax na. cheveux wala iPhone tax na amal ngor mbaraan lu ñaaw la te yàlla na ma yàlla musal léegi jigéen yi sëy yu bare dañoo am far jigéen yi sëy yu bare. kenn mënul wax ñoom ñëpp la. mais la plupart man pour man jigéen bu am far. te ngay sëy. nan laay waxee jigéen bi dafa am far. yow da ngay sëy. yow nga nekk ci internet. di wax ak beneen góor. doxaanu la sax. mbay mu jaral la ngay mais da la bëgg. waaw oui. des fois mun la coucou envoie-moi tes photos. nga yónnee ko say photos. yow jabaru jàmbur nga. oui. bu yàggee mu coucou yónnee ma crédit. oui. nga yónnee ko crédit. oui. bu yàggee ngeen di échangeante ay kër. bu yàggee ngeen di échangeante ay bisous. appel vidéo ñëw. bu yàggee appel vidéo ñëw. oui. te yow. wan ma sa cër ñëw. yow tu es marié. oui. yaa ngi dégg. oui. yàlla dafa def si ñun góor ñi mën nañ takk ñeent. donc ñun am nañ droit. doxaan. am nañ droit wuri. am nañ droit gis li ñu bëgg a teg si suñuy bët. takk kooku yàlla moo ñu ko may. ça dépend si góor ki lu mu bëgg. mais jigéen yàlla daf ni ko yow benn góor la jox. boo ko muñee tuuti nga dem àjjana. oui ça. mais mënoo nekk ak sa jëkkër ngay dem di defi leneen ak leneen ak leneen. oui surtout. yàlla pourquoi ñun góor yi mu may ñu boobu doole. may ñu ñeenti jabar. yéen jigéen yi mu leen benn góor. moom mooy yàlla. nan delloo lépp si moom. oui absolument. buñ ko delloo lépp si moom. billaay jigéen bi bu muñee loolu lu mu jur mu barke. lu mu jur waliw lay doon. parce que jigéen ci biir sëy il faut que muy sonn. mais il faut pas jigéen boobu di takk cheveux ak di sol ay iPhone yi nga xam ni. nga koy topp. iPhone bi nga koy topp. iPhone bi di ko jural lu dul bàkkaar. bàkkaar oui. parce que fekkoon da ciy woote yaayam rek ak di si jàngay xasaayit. waaw di ci xool alxuraan. waaw ak yàlla lu mu wax. waaw mu neex. mais iPhone bi yëpp c'est pour. def ay filtre ay photo oui te ci internet nga koy dugal def snap te ñeneen góor ñoo koy gis. benn Belifa. benn Lemine. keneen moo koy gis xale bi mool na. xale bi waaye jabar joo tooy na de xam nga te joo moo jënd iPhone donc na nit yi bàyyi seen xel bu baax a baax. na nit yi bàyyi seen xel bu baax a baax. ok merci beaucoup le grand diobalArt l'incontournable sur la voix du cœur Dunia FM Richard Toll mën naa jël ñaari auditeur ba ñett sur 77 354 29 55 balaa ñuy continuer ak diobalArt ndax gis nañu point yi nga xamante ni dugg nañ fa 77 354 29 55 sur la voix du cœur Dunia FM Richard Toll ñu am comme invité tey le grand diobalArt content ci bu baax Mbaye Babacar depuis Kër Mbaye di ko jaajëfal carrément content ci moom baax a baax allo sur la ligne bu fekkee mi ngi ci ligne bi allo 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 sur la ligne. mi ngi woote de. allo non mi ngi ci ligne bi allo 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 xaaral ñu xool keneen ba xam kooku dafa am allo. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. maam Alpha maa ngi lay ziar. waa ñu ngi leen di delloo ziar bu baax a baax. borom dénkaan. waa ñu ngi lay bëggee ba Ousmane. waaw yaa ngi si jàmm. waaye nice nii naka coono yi. yaa ngi si jàmm baax. jaajëf jaajëf. liggéey bi am na solo lool. oui merci merci vraiment. parce que bien wala sa liggéey am na solo. merci merci beaucoup merci. tant que kontaan naa temps yëpp bëggoon naa woote wante amul moom crédit. ah d'accord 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 d'accord. waaw maa ngi lay déglu si dénkaane. ok merci merci beaucoup. invité bi diobalArt mi ngi lay fay way mi ngi lay fay amin waay amin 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 Ousmane amin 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 ok waaw ok inchallah merci beaucoup kontaan ci moom carrément Ousmane Diallo Camon ñu kon ne ci ligne bi 77 354 29 55 tey ñi nga am comme invité diobalArt for Mauritanie bàyyi lu ñu jëli keneen ci ligne bi allo sur la ligne. allo. oui. Ndey Samba. mala raw naka affaire yi. maa ngi lay ziar. oui ñu ngi lay delloo ziar yaa ngi ci jàmm. indi nañ sa ngandi rappeur. Ndey Samba. naam Jo. Ndey Samba gëj naa la dégg.
waaye nag delloo big up yow moom sama genn wàll nga sama nit nga. loolu dëgg la. wallaay xol bu rafet rek laa la mos a xamee te yàlla na la yàlla fay. waaw xam naa loolu. loolu moom du ma ko sax wax ci kaw muy neex nit ñi sax. parce que yow moom dama lay làq fu sore. parce que sama nit nga te na nga sore ci man wallahi dëgg la. xanaa dañuy gëj a déggante rek. nekk ndenkaane dëkk rek moo tax samay dem du bare. dëgg la mais wallahi xam nga encore njaboot yi famille yi yaay yi feebar waajur bu làqu kurti àdduna donc nekk di liggéey aussi moo tax. lu bare day gàtt ci yow. waaye bu doon sama sago demalante ak dikkalante bi day gën a yaatu. oui. maa ngi la gëj a gis ci keroog bu may woy fii ci scène bi nga ñëw yéeg ndeysaan feelu ma. dëgg la ci festival bi. dalal jàmm ci Richard Toll. waaw dalal jàmm bi ci Richard Toll ñu koy préparé waat aussi. waaw incha allah te bi yoon mooy gën a metti parce que bi yoon sama waa ji Belifa maa ko wax fii ci rajo bi. festival bi balaa muy jot maay def ngandim son pour festival bi. ah oui. son bi nu partagé ko àdduna wërngal këpp jot ci. jaajëf ma dalal ñëpp ci jàmm. jaajëf. incha allah di bëggee aussi sama xarit boobu MC Bams nga xam ni moom lépp ci moom la commencé. ndaxte ci moom la lépp xewee. donc festival 2 ci Rosso. moom ak rakkam Taal MC. Taal waaye 20 ans de festival. c'est pas facile du tout. c'est pas facile donc oui vraiment. ñuy rafetlu aussi si sama ñaari rakk yooyu mooy Malick Sarr ak Amza ak seen manager Ousseynou Rim donc di wane ni rek man ñëpp samay nit la lu ñëpp samay am bi jàmm lañu. tey instant joie la am. dafa dama kontaan bu baax a baax di ñëw Richard Toll ndaxte Richard Toll man démb la woon. léegi maa ngi laaj Belifa salle des fêtes bi mu may expliquer ni salle des fêtes bu woon lañ tabax. te vraiment woy naa fa ay yoon ci temps yi muy mel noonu rek délabré. mais léegi bu demee ba nit ñi di feesal ay 800 places ak yooyu dama ci kontaan. di wax ni bientôt incha allah man ak moom dañ leen def ay affaires yu rëy fii ci Richard Toll incha allah. ok Ndeye naka ngoon maa bi tey xam naa bëgg nga. oui. parce que bi mu la waxee diobalArt moom nga gis publication bu léegi amatoo jàmm. da nga bëggoon ñëw ci rajo bi sax mais daa am lu la tënk wéy. wallaahi dama bëggoon ñëw. dalal sama gan. oui wallaahi jërëjëf ndax kooku sama gan la. dëgg la de. mais dafa am lu ma tënk moo tax ñëwuma. wallaahi. Diop dafa yàgg ak ñun. kontaan. te ku goree ngi nii. dëgg la jërëjëf. ku jàmbaare ngi nii macha allah. loolu moom wax ko ci kaw. dëkk ngi nii. oui. bañkat ngi nii. oui. dem naa ba dëkkam dem bii këram. oui. kon présenté ma soxnaam kon jàmbaare nga nii. ndeysaan. man dama koy ñaanal rek bonne continuation. oui amiin waay. di ko ñaanal gudd fan ak wér. amiin. ndax moom lépp moom la. amiin incha allah ku baax la. incha allah. ku yaatu la. man tey jii boo ko tee sama xol bu sedd ba boo gisee publication yi. sama xol bu frigo. oui. te incha allah ñu ngi koy xaar nag incha allah dalal jàmm. dinaa ñëw ci kàttanu ñu koy xaar incha allah. ren moom du mu ko raté. oui incha allah dinaa ñëw ci kàttanu waa jeex na. Tal Moustapha mi ngi en direct Dio ci live bi. kontaan naa maam. ayca merci vraiment. def naa ko waa la Ibrahima yëpp. jaajëf bàyyiwuma kenn. jaajëf. waa Dio xam nga kontaan naa ci yow su ma amoon lu ma tënkoon bi lay dama ñëw fekk yow plateau bi. merci beaucoup. waaw yow na mu ci benn. merci beaucoup. waa xam nga te ban son laa bëgg. xorom ndokk rek. xuran ndaka xuran. daxin da ngay daxin quoi. daxin bi. daan la ko may balaa muy émission bi jeex incha allah. ok merci beaucoup Ndeye Samba kontaan ci Yuma Awa Maga Seck ñuy woote nañu woote ci numéro bi 77 354 29 55 ñu bàyyi beneen numéro bi bu ko defee ñoom ñëpp nañu jéem rek jaar fii allo la lay ñaan allo. oui. Belifa. oui. Madame Ndiongue Aïcha. Madame Ndiongue Aïcha depuis Thiabar. waaw maa ngi ziar bu bëri. oui je vais très bien ñu ngi delloo ziar Madame Ndiongue. bu bëri macha allah. oui Aïcha. di kontaan ci émission bi ak sa invité bi macha allah. diobalArt yaa ngi koy déglu. waaw maa ngi déglu macha allah. oui muy wax lu am solo nag. oui vraiment. ko ñaanal ci kaw ci kanam. amiin waay amiin. yow moom du lay bàyyi yàlla rek ndax da ngaa baax jàpp ci kaw bàyyi. non yow kenn gënu la maa ngi ziar lu bëri. oui merci di ziar te maa fi chéri Yacine lu bëri. Yacine mi ngi lay dégg mi ngi jàngee. ok merci beaucoup. ok merci beaucoup kontaan nañu trop mën na monsieur Ndiongue kontaan nañu trop. nuyul nu monsieur Ndiongue bu baax oui nuyul ñu ko bu baax oui.
ok merci. Ok merci Aïcha voilà bien sûr content ci moom madame Dionga Aïcha ma nga fële ca Thiabax content ci waa Thiabax bàyyil ma jël kenn rek ñu continuer ci 354 29 55 77 ngay def ñu jël kenn rek yóbbaale ko bu ko defee ñu mën a ñëwaat ci waxtaan bi diobalArt ñu continuer maanaam tegaleel gars yi ñetti son ñu déglu maanaam li jooway dama bëgg ñu déglu si ñetti son après bu ko defee ñu dellu si waat ci Rap Jolof Showtime allo sur la ligne. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. Belifa maa lay siyaar. waa ñu ngi delloo siyaar. di la jox sa wàccuwaay bu wér. jaajëf waay. j'espère que émission bi jeexagul. non émission bi jeexagul ñoo ngi ci nii. waa mais kooku diobalArt. oui broda naka mu. maa lay bëggee di la siyaar bu wér. waaw ñu ngi lay siyaare yow tamit bu baax a baax a baax. allo. waaw ñu ngi lay dégg bu baax Vince. maa ngi siyaar sama grand bi di wax ndaaraan nga invité le king di rap walo. loolu dëgg la moom nga invité tey noonu c'est le king di rap walo moom yàlla na ko yàlla fay xolam. amiin waay amiin. waaw di ko nuyu di ko bëggee di ko siyaar di ko wax jarbaatam mooy woote frère am. yes Mauritanie. oui. Vince maa ngi lay ziare bu baax di la jaajëfal. bu ko yàlla fayee xolam moom ci kaw ca kanam la jëm. oui vraiment. bilaay walaay taalaay borom baax la laabir na boole na ñëpp. oui non daanaan la moom daanaan la ngay def lu rafet. oui. dina la yëkkati teg la fi mu war a teg jox la sa gëdd jox la sa wàccuwaay yàlla moo xam nag li mu bëgg. yàlla rek yesa yàlla na ko yàlla defal. amiin waay amiin. ñun buñ koy invité ci rajo duñu mën a wax parce que suñu xol day fees. oui that's right oui. ndaanaan la yëkkati na suñu musique bi yóbbu na ko fu sori. oui vraiment loolu ndaanaan a koy def quoi loolu ndaanaan moo koy def. wallaay mais maa ngi lay bëggee yow tamit bu wér di la waxaale nag de passage sa cousin mooy wax nii instant bii nii. sama cousin ah. Vince. waaw. yeah. man la Ibrahima doomu Fandiaye bu Ross Sénégal. Fandiaye bu amul tawaat. ok waaw oui vraiment. mais bëgg naa kontaan naa. ok Ibrahima kii sama frère la. ñii ñoo yor sécurité bu Ross. d'accord. ñii programme bu mu am ñoom ñooy gérer sécurité bi ci dëkk oui. bu ñu ko yëgee dina ko daan incha allah rabbi bu ci yàlla àndee. jaajëf Ibrahima jaajëf Vince merci vraiment. bëgg naa la bu wér grand jaayeen jëf. ok ca kanam. merci beaucoup tamit. merci beaucoup yow. ok merci beaucoup ñoo far ma bro. jaajëf content ci moom carrément mes amis de la Mauritanie content ci waa Médine 1 2 3 content ci waa Diourbel Tunguène Gara Kër Madické Jamaïca village de pêcheurs content ci waa Escale bëggee carrément gars yi nekk Satara ñi nekk fële ca lu mu tudd Rabané ak Ragatoire di leen kontaanee bu baax bëggee leen carrément Dagana Mauritanie gi Dakar Mauritanie waa Bagdad fii ci suñu ginnaaw ñoom ñëpp ñu ngi ànd connecté sur la voix du cœur Dunia FM Richard Toll la 106 FM dans votre émission Rap Jolof Showtime tey ñu invité le grand diobalArt moom la ñu am tey kon nag auditeurs yi nañ ñu may tuuti ñu ñëw ak jo tuuti mu yëngal ndax gars yi namm nañ ko bëgg nañu yëngalam dañ koy namm ndax waa njànge ñoom Mami ñoom Alima ñoom Samba ñoom Mohamed ñëpp ñu ngi en l'écoute du côté de njànge ak njàmbe ak les jogamaay wala events bi yëpp ñu ngi leen di bëgg team bi yëpp actuellement ñu ngi à l'écoute ñu tàmbalee ko Touba ci 18 safar bi tubaab ba jaaxle dafa ni ko Bamba mu ne ko Mbàkke joxal joo mu ni ko yaani woon doo tooñ sa moroom te doo tooñ sa boroom waxtu bi jot na boo jullee sunu gaal gi di nga tooñ sa moroom te boo julliwul waxtu wi di nga tooñ sa boroom Bamba sànna te bëgg gi tubaab ba jaaxle Accroche-toi, c'est toujours Belifa. du ma ni mu ko naam te neew ma fa dama bëgg Bamba ba kafe ma ko Bamba rek kay kamal waxati ko xëy di ko ma jaal jarati ko
tubaab bi lu ñu bëggoon amuñu ko xañ ñu Bamba ba nëbbuñu ko akasa moo ñu leeral suñu yoon wañu fu ñu gëm ñu génni leen dëpp si barkeeb jaartu kamal sa dëgg Bambay kamal tey ku ko fi defoon lu muy gis sànni der ba duggu géej dala di julli ni su jaar jati tey ku ko fi defoon lu muy gis jël la dugal la ci fur bu tàng dikk rek fekk la ngay lox yaay Bamba yaay Bamba yaay Bamba oh la la yow rek mën a ubbub lamb sa dëgg rek kay Bamba tax may xëy di si kër cant di ko defal ay dukkat defoon naa ko daaw ren ma dikkaat nu mu mënti mel mooy sama zakkaat jàngal loolu ba jaaxle dafa ni ko Bamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko doy sa borom te doo sa borom cey murit boo jullee suñu gaal gi di nga tooñ sa borom cey murit boo jullee wal waxtu wi di nga tooñ sa borom cey murit Bamba sànni der ba géej tubaab boo jaale la ci kaw Belifa yaa xeex ak tubaab ba ca Ndar tax ñu julli fa ñaari rakk ya looloo tax ñuy màggal bés bi jox ko suñu borom bi addiya fexeel ba tëri fa Fatiya même bu la fekk nga sori dëkk Badiya Xadim Rasul tax ma dëkk si barke sa doom bi Fallu kulli murit ma lay oo si jëmu Seex Saali woo ñaan yàlla may ñu martaba ci barkeb al muntaxa man joo nit munu ma faat ci barkeb gaynde Fatma Sharif munul weesu bi kilifa Sëriñ Mbàkke borom Taïf aka saa ci sa sët ji kara ñu bare la def ci ñoom dara Bamba ku la am na jëf jël jaral nga ñu takku di weesu jël ku jëlul taxa naaw fi nga judd rafetoo ko ku bindoo ñu tama faw ñu dëggale tama tubaab ba jaaxle ba jaaxle dafa ni ko Bamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko yaa ni woon doo tooñ sa borom te doo tooñ sa borom waxtu bi jot na boo jullee suñu gaal gi di nga tooñ sa borom te boo jullewul waxtu wi di nga tooñ sa morom Bamba sànni der ba géej la illallah la illallah faale ci kaw la illallah la illallah faale la illallah la illallah la illallah la illallah la illallah la illallah faale la hayla illallah la illallah hayla illallah faale Mam Bamba point DJ Belifa, l'homme de tous les temps. DJ Belifa, l'homme de tous les temps. yaa ngi koy may sama mbokku Haalpulaar yi. L'homme de tous les temps. di ko may waa xuma caareen cabax yàq sabar di ko may xuma pël may ko fépp fuy fuutanke pël di woote. ndeysaan bi mooy Guido. coni maami toto wo di adda jalbana kange mbimi hayyo gidelam bismillah ma e galle Guido weebani bono yo Allah dande somi eri mi yidbam mi yiyo kodane darnde somi yimi gidam paame koy ko fodde onon mbaɗi ko gonmi gillidi ko gonti on jiɗami simto gondi simo ko ɓernde gondi to pawɗon kam ɗo to pawmon mi ɓuuri yo jaam wone gidalam kisal e gidam so woodi ko heeɓi on min na musna ɓerdam darde mon ko darndam yadude mon ha yesso woni fandaram salif ko mbiɗa ande jungo na jungo gara jaden arjaden rosomongo joketade ko Guido jode liyo illa ɗum yidde weɓani ko gonga yidde koy ko ballodiri kana willa tan ne battiro to gonɗa jiɗo melemi ɗo mi ala joddi moɗon jamɓe kisale moɗon jokeytanana jaro on min lappum wonat seede on sali dum mi yeddata kako daridade cawno ma
dum koy ko giligonga so jungo boye ngaska wow ko jam tawiton yo alla ren gilli modon joyi darne modon e jabi golle modon jungo da jungo garanja yes salif labo roso mongo ja joketa de ko gido ko jogeli yo milodum yidebe bani yidde koy ko balondiri kana willata ne batiro tongonda gido mele miro fep fu ma dem yekki drapeau bi rosso la dëkk sësi man rek te duñ ma rek yóbbu duma fakk man ak yéen pik ak peel su ma deewee yéen a may sakk ki la bëgg te bëgganteewu la tee ko fukki loxo da ko jaral lu ne boo saqatee mu ne la toxo dara du la fakastal boo naree daanu mu jox la loxo loo dugg mu dugg ci yow rek kay soxla bu la lekkee alom cëy naka gërëmee jooy rosso soir du rëbb di sooy fii lépp ngi nooy bàyyi tappale gi buñ la nekkalee ci naaj gi bul toog ci kër gi man la gaynde gi wane jambaar ji dëgër ni guy gi andu jungo na jungo garanda ja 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 joketa de ko gido ndeysaan joneli yo miladum yidde bade yidde koy ko balondiri ndeysaan na willa tan ne batiro togonda gido mele mi ja ja bingam no sana ja ja badakale yo ja mi jisana yo ja babira be jabi golema hayumira be jabi golema olala jenda be dena halalama bobidina halalama nalanke roso na be jabi golema ay bin mi jabi golema salif lok bo jabi golema woni ton ko sumbala ba elio bilay mi jabi golema roso mongo salama le mon roso na be salama le mon that's why it's that's why it's affaire bi yow la. Ok les gars, vous êtes sur la voix du cœur Dunia FM, Richard Toll, la 106 FM avec the man all the time, Mr. DJ Belifa ak diobalArt. Yo sir, man demo guma tugalama international waaw bala ñu naan diw fekk sa dëkk dem fatal man xëccoo ma pee loolu nekkul lu ma dal affaire bi yow la li ma ci xal yàlla ma fal dina law ne ndox bi wal su tande nan ko jal rek kor baa ngi wal ñax maa ngi wal li yaxal li gën moo ci wal nañu sikki bañ a sëgg lu bon ñu ban ci dëgg xen kenn du ko sëgg waxal waay li fi yàgg rek koy dëgg ba waxkate muy dëgg nangul li ma bëgg daa bari ñi ma bëgg nangul li may woye dafa ànd ak tempo nangul li may woye man la jibi jaado o nangul li may woye damay changer sama flow affaire bi yow la nangul li may woye dafa ànd ak tempo nangul li may woye man la jibi jaado o nangul li may woye damay changer sama flow affaire bi yow la sama yaay booy daal ne wax naan seytaane mel ni melekaan matam raw na bu xaaxam bañ bañam moo di ñaar ñu déggoo bul ma gis ma njool nga ni dama yambar bul ma gis ma tuuti nga ni dama la yokk sam tey lul seen lul ku nekk jaar àdduna noonu la ko yàlla tracé ñuy bëri leen ñii ne leen yàlla lu mu bind sa jë kenn du ci mën dara nangul li may woye nangul li may woye man la jibi jaado o nangul li may woye damay changer sama flow Mr. Joe hey Joe hey Joe nangul li may woye dafa ànd ak tempo nangul li may woye man la jibi jaado o nangul li may woye damay changer sama flow Mr. Joe affaire bi yow la hey Joe nangul ni yow la hey Joe kat
92 ba léegi moo fi numéro 10 fi dañoo manqué gasoil mooy seen pompis man la ñu jënd ak jaay mooy seen marchandise na ngeen fóot seen xool yi te bàyyi si nangul seen lii te yàlla sa gis comme li nga doon nit du doon artiste wàññi wax ci bari jëf liggéey ñu gis yoonu ndaw mën na yéex bari tiis palmarès bu riis waaye bul daw rees loo lekk mu rees am lu dees nangul li may woye dafa ànd ak tempo nangul li may woye man la jibi jàddo nangul li may woye damay changé sama Il s'appelle diobalArt from Mauritanie avec ce bon tube intitulé Affaire bi yow la content ci les fonds de diobalArt voilà bien sûr ñu ngi connecté partout fii ci wàllo di leen jaajëfal bu baax a baax ñii ñu ngi Dagana ñii ñu ngi ñiit ñii ñu ngi Deer ñii ñu ngi Jawaar ñii ñu ngi fële ca Càggar ñii ñu ngi Rosso Sénégal ñii ñu ngi Njànge ñii nekk Mbagam waaye ñii ñu ngi Richard Toll Escale mes amis de Cité Cadre di leen bëggee carrément merci à ma brother Bamsa Rosso content ci aussi tamit docteur Gassama et Madame Gassama, toute la MIFA Gassama, depuis Cité Cadre, Madame Gom aussi et Monsieur Ngom, Dylan Bégué carrément. Cité Cadre, 77 354 29 55, voilà, nous avons diobalArt, nous avons ci ligne bi tuuti comme gars yi ñu ngi insister sans pour jot la quoi. Allô sur la ligne, bu baaxee. Allô? Oui. Ça va na de? Ouais, nice ni. ci jàmm. Oui, ñu ngi ci jàmm oui. Saa bi moom dama kontaan. Da nga kontaan. waaw na dangaa invité sama xaritu mag Jokeyta. Jokeyta sa xaritu mag la. Malick Seck. Comment? Malick Seck. Malick Seck wallaay Malick Seck oui. naka mu soxna si xaritu Eva. oui sama ay xaritu mag. ndeysaan wallaay wax dëgg yàlla suñu rapport ñu kontaante mën na sax wax. Malick Sow Gueye wallaay wax nga dëgg. waaw instant bi moom. ñoo ngi bëggee. oui oui. ñu ngi wootee ba Rosso Mauritanie. oui oui merci. macha allah neex na trop. ok ok village de pêcheurs ngeen nekk quoi. waaw village de pêcheurs laa dëkk. oui sama dëkk la. Jokeyta man dama kaa xam bu baax sama rapport la. oui oui. dama kaa bëgg. oh là là. mu pare doole kay. oui. waaw. kon la Pispa moom xam na Pispa bu baax. ah d'accord oui oui. jógee Pispa bu village. Pispa wallaay affiche. maa ngi wootee foofu. maa ngi koy bëggee lu bëri bëri. maa ngi leen di ziare ñoom ñëpp. man la Diarry Seck depuis village. Diarry Seck waaw jërëjëf. Diarry Seck depuis village. ok merci beaucoup Diarry. ok merci beaucoup. maa ngi nuyu njaboot gi nuyu waa kër gi yëpp merci beaucoup merci. kontaan ci waa village des pêcheurs ñiy woote nee naa leen nañu woote ci 77 354 29 55 nañu woote ci numéro beneen numéro bi sànq ba léegi ci la ñuy insister mais message yi merci à DJ André le ndaanaan des DJ mi ngi en l'écoute nee na vraiment affaire bi nice na le grand DJ André DJ Lemzo kontaan ci ñoom carrément voilà donc moom mooy assuré Oscar yi fii ak concert yu mag yi di kontaan ci moom le grand DJ André le ndaanaan des DJ kontaan ci moom saa su ne voilà bien sûr content aussi gars yi scotché partout à travers 106 FM Dunia Richard Toll content na leen 77 354 29 55 jow léegi dañu déglu maanaam 3 track ñu yóbbaale kii rapidement dellu si waat allo sur la ligne allo kooku problème mu réseau lay am xam naa côté Mauritanie bi la parfois gars yi dañuy bëgg a dugg 77 354 29 55 fa la ñuy jaar beneen numéro bi ku ci woo tamit pour nga jot ma problème lay doon joo dañuy déglu léegi son cover bi nga def Youssou Ndour bi da nga ko def featuring ak Youssou Ndour là on peut dire que ni cover la parce que Bamba bu Youssou Ndour nga jëlaat maanaam wayaat ko waaw ak beneen track bi nga ci teg ban laati sax teg nga ci Guido après affaire bi yow la waa featuring la ak Salif Tassor keroog dama koy teg émission tout le temps kammo Haalpulaar yi nekk fii macha allah di woote di rafetlu émission bi mais cover bi lan moo tax nga def ko da nga ko def ci safar bi rek. gis nga Bamba. dama ko yàgg bëgg sama biir xol. waaw man samay waa kër ay Tijaan lañu. oui man sama wàllu bopp Tijaan laa. oui. mais Bamba way naa ko ñetti yoon. way nga ko ñetti yoon sama premier album way naa ko. oui wayaat ko encore. benn featuring bu ma waroon def ak Ndiolé mujj ma ko def. oui wayaat ko encore nii Bamba point.
ndaxte Bamba képp kuy jullit rek war nga ko bëggee ndaxte dafa xeexal l'islam ndeysaan donc foofu lu nu mën a yem duñ ci soox nag lu bare oui li ñu dëgg rek ak li ñuy jot a xam gëstu ci moom rek ci loolu la ñuy wax leneen lu ne du suñu affaire duñ ci dugg donc man bëgg naa sëñ Bamba comme ni ma bëggee yeneen sëriñ yi comme ni may woyee Cheikhou Tidiane parce que way naa Cheikhou Tidiane mi ngi foofu nga dégg oui gis naa ko donc yooyu yëpp ñu ngi jëm ci gàmmu gi léegi bientôt c'est des sons yi nga xam ne ñu ngi cartonné partout donc des fois il faut que tamit ñuy delloo suñu xel yi ci yàlla rek loolu moo am solo 18 safar bi la ñu créé woon Bamba boobu mu def son bu it ma boole ko ci tournée bi partout muy def it quoi muy def it wallaay ok muy track bu nice mais guido bi lu tax nga def ko tout à l'heure da nga ni doo rap pulaar dama bare mais tout à l'heure da nga ni say son yi ngay làkkee pulaar barewul mais bii dañuy gis ni là on peut dire que ni 100% pulaar la dama bare ay fans pulaar oui ñu may bëggee yàgg na donc munoo lu dul di leen fekk si seen làkk te làkk boobu ñuy làkk noonu du seen làkk ñoom kese parce que man si laa bokk oui ci nga bokk ndaxte man sama yaay Haalpulaar la d'accord ndaxte man sama yaay mi ngi tudd Mariam Tall donc sama yaay sëtu Cheikh Omar Foutiyou Tall la direct ñun duye fii la ñu bokk mais boo ko waxul nit mënu ko comprendre donc pour man làkk amul fu mu bokk l'essentiel soo ci waree mën a teg même ñaari mesure nga def ko rek ndaxte nit ki dina sentir sa fans yi fu ñu mënti nekk dina gën a yokk seen doole donc Fouta léegi dafa am pourcentage bu baax ci hip hop ci àdduna donc làkk tukulóor daf ci baax woy naar dama koy def woy olof dama koy def donc làkk yooyu sar xolle bi dama koy wuti di ko def donc man làkk bu ma mënul sax dinaa ko jéem a xool sax ku ko xam mu defal ma ci texte boo xam ni daf may expliquer bu baax lan la texte bi wax ma génnee ko uniquement pour ñooñu mën a am fa électorat mën a seq ak ñooñu jàmm parce que bul di way sa làkk rek bàyyi yeneen làkk loolu mooy Sénégal quoi mooy Sénégal di Mauritanie artiste da ngay wuti quoi oui donc loolu la ma def featuring boobu ak Salif Tassor mu nekk featuring bu def it ci année passée donc ñu koy sant yàlla bu baax a baax ok beneen track bi mooy affaire bi yow la dafa mel na boobu ego trip la boobu moom da nga ñëw rap oui affaire bi yow la sax dafa mel na gaay doon coow naan affaire bi kan la affaire bi yow la dama koy ñaaxalee nit ñi rek ndaxte xam nga nit ki di nga wax dara am ñu ni xëy na sax du moom waaye lu yàgg dëgg la oui Belifa oui depuis bu ma commencé musique ba tey oui ci Rosso oui affaire bi man la parce que damay muñ affaire bi man la damay xeex affaire bi man la dama koy jéem di teg te tout le temps damay def différence donc lu tax may wax affaire bi man la dëggu bi ne ci man conviction bi téeméer nit bu taxawoon ni du yow man damay wax man la ndaxte conviction bi ne ci man damay wax man la donc moo tax balaa ngay laax jaay di laax lekk moo tax ma dëggal sama bopp man la te boobu ba léegi gis naa ni man la ok boobu léegi yaa ngi ci waar bi mais Djou rapidement ci sa carrière lan moo la ci gën a marqué depuis 92 ba 2023 lan moo la gën a marqué te li ma si gën a jaaxal sax xëy na question boobu di nga ko tontu léegi li ma gën a jaaxal mooy da ngay gën di nekk ci hip hop bi di nekk ci rap bi ngay gën di marqué ay points ñu lay gën di bëgg ndax wax nga ko léegi show boo dem da nga koy toj ku déglu sa son tamit en tout cas ku la xamul je pense que ni ku la dégluwul kay kooku moom a jaaxal mais ku la xas ba déglu rek moom da lay bëgg même xale yu ndaw yi wax nga ko tout à l'heure dañ lay gën a bëgg mais lan moo la gën a marqué ci sa parcours. xam nga Belifa loo doonul taalibe mën a doon sëriñam. donc lu ma gën a marqué ci sama parcours musical. mooy keroog bi ma ñëwee Rosso Sénégal. oui. di way festival bu rëy. gars yi di xëpp suuf seen kaw bopp. loolu daf ma gars yi jël ay suuf di ko sotti seen bopp suuf loolu daf ma marqué sama àdduna. de lu ma gën a marqué sama musique ñaari yoon la. te ñaari yoon yi mi ngi xewee. ci Rosso Sénégal. oui ñaari pro Sénégal la. waaw benn bi dama doon way festivalu Bams. may way tellement maa bañ góor bu yàq deru jigéen. public bi di jolli. ci bayal cité ñax bi. ba fil courant yi laalante courant bi ni pëf. nit ñi mënuñu woon téye seen bopp. public bi dafa doon jolli. may rap lu ngéwéle. ñu indi Bams indi ay artistes rappeurs Dakar yu taxaw. waaw mooy bi ñoom ay ñoom makkaan ji ñoom Gang Fu ñëpp ñu ngi fa. Crazy Cool. maa ngi fàttaliku show boobu. ba may joué.
ku nekk day roq ci roq. parce que da leen sama mbokk yi nag benn côté da leen di jaaxal. comment kii lay jógee Mauritanie. ñëw di téye affaire bi.